chaque jour nga ne ma consultante politique. dinañ ma mës a jël si nag. dinañ ma jàppe li ñu jàppe taay sa naataango usurpation de fonction. non consultance moom loolu. voilà c'est mon métier mais je suis pas consultante en politique quand même. dinañ def analyse yi nii di xool li ñu kii mais voilà. On est consultance internationale en relationnel et tout voilà public relation. D'accord. Voilà mais boo nee kii rek usurpation de fonction. da nga ragal madame Sow nag daw nga xam nga wala woon daw nag. taay ragal dafa xew de wala. alors li ñuy njëkk def constat rek mooy yàgg nga fee jaar di wax ci li nga xamante ni moom moo di procès ñaari nit yi di Ousmane Sonko ak Adji Sarr yàgg nga cee wax. yàgg ngaa artu itam ci ne fii jëm xeeñul neex. ginnaaw li nga xam ne mooy verdict bi nan nga ko jàngatee verdict déjà ak li ci aju yëpp. maa ngi nuyu sa téléspectateurs yi. di am contenté comme li ma la ko waxee plaisir di fi ñëw. xam nga verdict bi moom mënta weesul verdict. parce que ñi nekk ca boor boobu. saa yi ma ci waxtaanee ñoom am na ñu ma ci waxtaanal démb waa Amérique maa ngi leen di nuyu. dañ ma ne non viol la ñu waxoon te liñ ko condamné du viol mais liñ ko condamné ban différence la am ak viol. te balaa ma ci sori maa ngi jaale ñi ñàkk seen doom ci événement yi fii jot a am yépp ñi ci ñàkk seen i njaboot. di leen masawu di leen wax aussi bu yu mel ni amatee téye leen seen njaboot. parce que ki ci bokk ak ki ci bokkul yépp dañ la ci laaxaale. li may wax sama doom rek laay wax doomu keneen ak keneen. je pense que li ñu daan Ousmane Sonko moo presque pour man moo gën a yées viol. te c'est du pareil au même parce que bu nekkee dañ la jiiñ ne mënoo téye sa bopp. da ngay sàkku ay xale di leen forcer wala da ngay sàkku ni di ko forcer pour jox ko xaalis. c'est même menace bi ñu ci génnee sax menace baa ngi ci biir parce que boo forcer nit ki rek wala nga napp ko rek wala nga abuser ci moom rek. mu surtout mu am turu jeunesse génn ci muy jeune. kon je pense que ça revient au même. on peut même dire que c'est de la pédophilie par rapport à mon analyse. mais nag viol bi kenn neewul Ousmane Sonko violé wul xale bi. le juge n'a pas dit qu'il y a pas eu viol. dafa ne moom par rapport ak li mu gis mënul wax ne viol am na viol amul te loolu aussi neexut a dégg ci nopp. parce que soit da ngay wax ne viol am na wala soit nga ne viol amut. voilà. mais madame Sow wax dëgg yàlla nag est-ce que juger Ousmane Sonko ci moralam moo taxoon a jóg bi le procès 14 nit faatu nañ ci en 2021 mars est-ce que wax dëgg yàlla ne dañ koy juger ci. ànd ak xale bu jigéen boo xam ne amagul 21 ans loolu moo taxoon ñu ni dañ koy juger la ñu nga xam ne moom lañ ko toppee mooy viol et menace de mort gisuñu ko ca lu teree ñu acquitté ko. xam nga man wax nga ni mbirum justice kenn du ko li d'où l'importance du ñenn ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom ni mbir mi c'était purement politique il fallait juste ñu taxal ko. mais comment la chose peut être politique encore une fois je l'ai dit sur maintes plateaux je l'ai dit à maintes reprises. mais xoolal ni mu demee nii rek dama ne la politique amu ci. waroon nañ ko ci xam nga man politique xam nga lan politique bu amee Ousmane Sonko moo ci dugal politique. bi muy dem ci Adji Sarr wala bi muy dem Kër Ndeye Khady est-ce que dafa ne man damay dem politique yi ci foofu. bànneexu boppam moo ko fa yóbbu woon. pour des parties de jambes en l'air moo ko fa yóbbu woon xam ñun ñëpp xam nañ la mu uti woon ci endroit yu mel noonu du jëmukaay bu baax du jëmukaay doomu nit ku baax. kon ñun xam nañ bu dee politique lan ana politique bi dans tout ça où est la politique dans tout ça quand c'est le cas de Mame Mbaye Niang bu ñu nee politique la te alors que gémmi na moo ko tooñ bu dee ci Adji Sarr ñu ne politique la alors que suufam moo ko tooñ kon politique bi fan la nekk foofu dama bëgg nga ne ma ndeykat politique bi côté bi la nekkee wala nii ñi koy mën a juger mënuñu koo juger politique. Pourquoi? Mais amul sens. La politique c'est la politique. Par exemple tu me dis le cas de Karim Wade peut-être on peut dire que politique parce que lépp ci entre malgouvernance lañ ko jiiñ nangama nangam def na li Khalifa Sall même chose ñoom li may wax chaque fois waruñoo sax nangu ñuy jël di leen tëkkalee ak ku mel ne Ousmane Sonko dossier Ousmane Sonko dañ ne Ousmane Adji Sarr nangam viol Ousmane Sonko nangam accusation boobu ba keroog muy dugg biir suuf du deñ ba keroog yobal xëyaam ñu koy gasal pax di ko ci dugal du deñ kon am ne mënta nekk viol c'est impossible moom moo ko jël def ko mënta nekk politique moom moo ko jël politiser ko ñu sant ko le PCA l'a dit comment il s'appelle Massali wax na ko nee na ñun ñoo ko dina def nangama kon Ousmane Sonko fan la dossier bi nekkee politique ay ñooñoom li leen intéressé la ñuy koy wax rek Ousmane Sonko moo génn ba ci Ndar kàmm ne dew ma fa xëyaat ne dem naa fa waaye nangam waaye Macky Sall moo ma ko bëgg a jiiñ Macky Sall pourtant tribunal bañ fa duggee dafa am loo leen du déglu biñ duggee ci biir tribunal googu neewuñu ko
lii dañ ko politiser neewuñu ko Mamoun Diallo la neewuñu fa tudduñu fa ñëw ñëpp te tudduñu fa président Macky Sall moom kese lañ fa tudd moom ak Adji Sarr Ndeye Khady bu waxee Ousmane Sonko lay tudd ak Adji Sarr xale yi jigéen ñi ñëw nekk ay seede même chose docteur bi ba mu ñëwee même chose kon tudduñu fa waxu politique 14 morts yi kenn amul responsabilité ko du Ousmane Sonko waxuma la sax ñi mu àndal mais Ousmane Sonko man def moom mooy responsable lépp lu fi xew képp ku fi dee ci ndondam la nekk képp ku fi ñàkk sa marchandise képp ku fi torox képp ku fi maanaam Sénégal bu demee ba tollu nii rek Ousmane Sonko la du kii du kaa mais parce que il a appelé à la violence génn leen ngeen xeex ku sa yaay dee nga juraat benn waaye mi ngi naan ma waxewu ko noonu parce que dañ koo dagg mais ça revient au même parce que il a osé répéter te mënoon na ko ñaawlu ne maa ngi dégg nit ñi naan ko sa yaay dee juraat loolu rafetul naa nga ma naam du noonu nañ ko defee ni nañ ko defee ni Ousmane Sonko ba tey sax buñ ne dañ ko politiser ba tey d'accord nañ Ousmane Sonko lan la fi def lu war a tax sax ñu ne dañ ko politiser mais nag jënd na ñetti yoon ñetteelu place ci li nga xamante ni mooy présidentielle ci xale bu ndaw boo xamante ni maa nga foon 2019 waaw 2019 ci xale bu ndaw boo xamante ni ñan ñoo demoon ci élection yi rek dem ñan ñoo demoon ci élection yi am rek ñan ñoo demoon ci élection yi ak bu ñetti nit demee sax moom jël na troisième tu me fais rire déedéet xam nga ba mu jëlee xam nga dañ ne da ngay ci jamono jooju Idrissa Seck s'est rangé du côté du pouvoir parce que dem nañu jox ko CSE mu di ko diriger ñu bëri ci ay ñoñam bàyyi ci la Déthié Fall jóge fa ñeneen ak ñeneen jóge fa yaa ngi comprendre ñu ne amatuñu opposition bu dëgër parce que Idi la ñu gis ni mooy opposition moo ni fi nekkoon opposition léegi ñëpp xol yi mais Idrissa Seck dafa gisu xam nga tey daw rabaatu ci tey man du ma wax Idrissa Seck parce que xaw ma exactement mais xam naa ne daal chef d'opposition la boo xam ne yéene wuñ ko chef d'opposition te defe naa ku la yéenewul chef d'opposition du la yéene nga nekk président de la République foofu rek laa mën a yem ci li ma jot a xam tuuti ci li ko yóbbu fële mu dem Ousmane Sonko bu dee nekk chef de l'opposition bu perte la ñi nga lim ñii yëpp yaa ay frustré ma ne la ñi ngi fi lim yëpp ay frustré lañ Déthié fu mu nekkoon encore une fois fan la nekkoon ci Idrissa Seck lan moo ko jëlee ci Idrissa Seck on a pris le poste de ministre ñu jox ko non moom loolu weddi na ko nag ma ne la moo am lan la jotee Idrissa Seck loolu weddi na ko lan la jotee Idrissa Seck Idi xëy na tàggu ko bi muy dem mais waxu ko dara bi muy dem mais boo amee sa leader ngeen waxtaan rek ba jubóo bokkuñu woon ay idéologie ci ne un jour dina rejoindre gouvernement Macky Sall lépp ci politique lañ ko teg ñoomi neen la dama ne la opposition bi ma fi gis opposition yu ñàkk fulla yu ñàkk bopp yu xamul fi ñuy teg seen tànk xamuñu fu ñuy yëkkati bay teg suñu demee tey bay gis Khalifa Sall muy topp ci ginnaaw Ousmane Sonko bu yugur yi moo tax li ko dal tey dal ko tey fii amul kenn lan la Ousmane ba tey en 2019 peut-être il a travaillé mais il l'a pas gagné seul il était avec une coalition bu du tudd mukk nag waaw jot na une coalition parce que bu dee benn nit sax benn nit boobu jànqam wala sœuram wala tantam voté na ndax moom voté na Ousmane Sonko ndax moom wala magam voté na Ousmane Sonko ndax moom kon loolu bu mu koy fàtte il n'a pas gagné seul c'est pas à cause de lui qu'on a voté en 2019 moo tax sax man 2024 dama bëggoon ñu bàyyi ko mu dem ndax la ko gañaloo 2019 mënu koo gañalee 2024 ndax la mu gëm la woon Sénégalais en 2019 da koo raxas ba mu set wecc lu ko gañale woon en 2019 dafa ñëw waxi góor jigéen dafa ñëw waxi système ne ñoom Khalifa Sall tëj bi ñu leen tëj baax na Karim Wade ñoom ñëpp dañ leen a war a rey ñoom Laye Wade et tout ñu xëy gis ko parce que benn problème u Adji Sarr am na ñu gis ko moom moo ko politiser mu ëlbatiku la mu waccoo woon ñëpp mu tonniwaat ko ba mu baax lekkaat ko dem àndaat ak ñooñu ñi mu waroon a rey ñi mu waroon a fusiller te bi ñu demee ba ci biir Sénégalais yi découvrir xam ne dafa ne day combattre le système alors qu'il avait le système en lui en 2019 parce que quand tu es avec Yacine Fall la femme de Jacques Habib Sy quand tu es avec Atepa Goudiaby quand tu es avec Boubacar Camara mais ça c'est le système carrément Boubacar Camara c'est le système ou pas Atepa Goudiaby c'est le système te ba léegi il est dans le système xam nga kon pour man Sénégalais yi dañoo war a ubbi seen gët yi ñuy déglu di xool di xalaat xam ne politiciens yi li ñu leen di wax ak li ñu am c'est diamétralement opposé munoo am lu ñu la def rek barki léegi la ab sëriñ violé mu ne dañ ko koy politiser alors que c'est même pas un politique beneen sëriñ violé ñu wax ko mu ne dañ ma ko jiiñ dañ ma complot mais il faut qu'on arrête il faut que sénégalais yi yeewu fii ba kii deewee barki démb ba Laay Wade di falu ña dee ana ñu tey dafa tee Laay Wade dem campagne en 2011 ak ñeneen Laay Wade ñaata yoon lañ ko fi tëj dafa tax coow jib ku dee yaa ñàkk gis na yii kuñ ciy dugal ngay dee yaa ñàkk
bàyyil ma Ousmane Sonko mi nga naa ma c'est le plus jeune politicien gënu fee nekk kenn jeune politicien c'est le plus jeune politicien le plus nul en politique il est hyper nul en politique. Nul en politique alors que opposition bi yëpp ñu ngi daw ci ginnaawam. Nul en politique parce que sénégalais ànd intérêt la ñuy ànd alors que bu nee bëreet waa loolu. mais parce que sénégalais ànd intérêt la ñuy ànd ñu ànd dëggantaan. Madame Sow nag. nga ne ban politicien moo toog dama ko koy xeebal parce que dafa xeeblu boo xeebloo dañ lay xeebal. ban politicien ku ñu manqué wax naa la ko nee naa la ñu manqué ñu amul bopp amuñu genn amuñu ñaan wala dañ leen a ñaanal. mais pas Habib Sy c'est un grand politicien. que Habib Sy ma Habib Sy mi topp ci ginnaaw kii rek nu mu tudd Khalifa Sall wala waxoo Habib Sy moomu Habib Sy ma tollu Linguère naan booy yi fu ñu toll toog biir këram uuf ay njabootam di bàyyi doomu jaamur yi ñuy génn ñu lay vidéo xaw ma sa télé vidéo xaw ma sa doom nga manqué naan fu xale yi toll loolu mooy ndam ci Sénégal loolu mooy être un grand monsieur loolu mooy être un grand politicien. Ah si c'est ça être un grand politicien. Non mais voilà, non mais booy dee xool ci wàllum parcours moo tax ñuy wax. xëy ban na parcours il y a les moo tax ñu war a pousse ma ne la moo tax ñu war a pousse y a toujours ces vieux là y a toujours les mêmes têtes même ci dialogue bi mu la wax y a toujours les mêmes têtes toujours les mêmes visages. toujours même nit ñi ñooy ñëw di feeñ ci télé yi. mais y a des nouveaux jeunes y a des il faut se faire sortir les têtes neuves politiciens yu bees yi ñoo xam ne am nañ lu ñu wax. xëy na ñooñu ñoo gën a jege la population sénégalaise bi boo demee keroog ci dialogue bi gis naa bopp yoo xam ne ñooñu tey waroon nañ leen a mën a jël dugal leen ci biir yëf yi invité leen mais quand tu vois benn Moustapha Niasse invité beneen moromu paawam kooku mënta ñëw day yebal ay nit peut-être que kooku mu invité sax nekkatul sur la scène politique mais pourquoi tout ça il faut que ñoom ñu paa yooyu nga may wax ñoom Khalifa Sall ñëpp dañoo war a pousse jiital seeni xale mais chaque jour ñoom la chaque jour ñoom ngay dégg chaque jour il parle de moi il y a jamais de ñu wala ñii wala kii c'est toujours eux dafa war a am changement dañoo war a xoolaat bu baax a baax lan la ñuy def politique gu Sénégal jamono yi mu toll salte na torop il faut ñu xajal booy yi mais chaque jour les mêmes têtes yoo xam nga li ma la wax chaque jour yi même têtes yi ñooy ñëw. waaw mais mënuñu nekk ay mag ba pare di xëccoog ay xale yu ndaw. d'accord mais su fekkente ni di tamante dëmm dañu jàpp ne un système défaillant moom moo fi am mais bu ñu xeeb âge nit wala âge nit pour joyante wala jubbanti. léegi lan la ñuy joyante képp xam nga man ñàkk jom gi ma gis fii ci Sénégal man Sénégal rek laa gis lii Afrique ba mu daj Sénégal laa ko gis. ñan la ñu tëj la jiñ la xaalis. au fond de toi boo toogee jàkkaarloog sa miroir. su meeku ba set di nga xam ne lii ñu may jiiñ maa ko def léegi nag nga ne yow sa bànneexu bopp kii kii Khalifa Sall Karim Wade ku mu mënti doon ku deful dara tëjuñu la yow tëjuñu la man tëjuñu ma lan la def ba ñu dugal ko kaso dañ koy jiiñ rek mu dugg kaso nii quoi sans raison yow sànq ci say biir wax nee nga mën nañu sax ni Karim Wade peut-être mën nañu ne politique mais fii moom laa lay wax dama ne ma ne la lan lañ ko jiiñ dafa sàcc ñan enrichissement illicite ci lu ñàkk fayda tu vas me dire encore que c'est pas lui kese du man kese bokkuma ci moo ko gën c'est ça que tu vas me dire que du moom kese mais du man kese bokkuma ci moo ko gën du man kese amul bopp amul genn loolu amul sens dañoo war a pousse ñoom dañoo war a pousse xajal ñeneen bàyyi ki mën mu def su paree jox keneen. Madame Sow est-ce que yow anti système bi ngay wax tey Ousmane Sonko nekkoon koo xamante ni daf ko doon xeex ba tax tey ñëpp jàppoon ne xëy na on veut du neuf il nous faut quelqu'un pour nous vendre du rêve gisuñu ko ndax. non il a vendu du rêve. mais du rêve vendre du rêve. qui signifie wax loo xam ne leer na la lii ay gént la du am. il a vendu du rêve il a vendu du rêve aux Sénégalais ah moo tax la diaspora fépp Sénégal fépp nga koy wan ginnaaw. il a vendu du rêve moo tax ñu àtte ko tëj ko ah il a vendu du rêve bu dee jaay rêve rek jaay na ko sénégalais ba mat sëkk ñuy gént am na nag ñuy gént ba tey nag te yeewooguñu aka leen koy jaay. d'accord madame Sow alors man li ma jaaxal mooy bu fekkente ni sax procès bi jàpp nga ni nii mu demee comme ni nga ko waxee mais ndax jàppaloo ni tamit acharnement am na ci nit ku ñuy wax Ousmane Sonko acharnement war ak may nag balaa ngay tontu danga may ma leeral la xam nga acharnement mënta weesu ngay doxi sa soxla ñu fekk la ci benn dëkk ni la ciix coppati ñëw indi la Dakar tëj la sa biir kër barricade sa biir kër ci jotoo notification buy wane ni yow danga laa war a tëj sa biir kër ci diggante giir gi ba giir gi droit de l'homme yi bind nañu leen ay bataaxal ñoom ñi nga xamante ni ñooy ay avocat am bind nañu droit de l'homme yi bataaxal ci ne liberté droit liberté Ousmane Sonko dañ ko salfaañe et cetera xanaa loolu nag
ak loo gàtt ni moom du dara wala nangam di nga gëm ni xëy na wax dëgg yàlla. lan lañ ko salfaañee Ousmane Sonko heureusement il est rentré chez lui sain et sauf heureusement dafa ñibbi këram ci jàmm ci wér-gu-yaram kenn rayu ko parce que boo jógee sa dëkk nga ne bu dee 200 personnes ngeen xaw ma 200 000 personnes xaw ma ñaata personnes la wax 150 yi nañ ma topp ñu dem Dakar ñi ci des nañu xaar qu'est-ce que je vais faire à Dakar maa ngi cooki fin bi mooy dem déloger Macky Sall le palais nañ dem rayante ji au fait nañ dem guerre loolu la wax kon moom am na dëkk yoo xam ne bu doon dëkk yooyu balaa muy egsi balu fetal rey na ko duñ ko jàm paak balu fetal lañ koy rey waaye heureusement moom tette nañ ko uf nañ ko ni liir indi ko ba biir këram teg ko fa muy tëdd ci ay climatiseur am di tëdd ci lalu nooyam di fanaanoo ay jeegam waaye Ousmane Sonko heure bi war woon fekk sax muy wax te foofu rek laa mën a yem moom dafa ne nañ dem moom dafa ne nañ dem déloger président bi xam ne ñun dañ koo fal nit ñu jox ko seeni carte fal ko ci lu leer ci lu légal sàcc amul dara amul moom Ousmane Sonko moo mës a toog ne Macky Sall sàccul élection yi les Sénégalais ont voté pour lui en 2019 kon kooku noo koy demee jël déloger ji nooy ñëwee ne da ngay def cooki fin te Ousmane Sonko dafa mesquin dafa graaw bi jugement bi waree am génn na fi Tristoulou nigérien contre Macky Sall c'est mon frère nanana contre le président sax ce qu'il n'a jamais dit j'ai rien contre lui c'est le président de la République nangama nanga il a dit des blablabla jugement bi am après nga xëy nga ne balaa ñuy def verdict bi naa dem rayante alors que balaa boobu yëpp yónnee nga neexal nga yoo xam ne xam nga lépp jarul wax daal xam nga man mënuma comprendre ne yow da ngay ñaan njekk ci suuf di yuuxu ci kaw Ousmane Sonko dafa am chance la dama ne la comme que dañ ko lemmat dama ne la dañ ko lelle yóbbu ko ba biir këram na sant ki ne woon day dem déloger président de la République pour lan duñ ko jël def trouble à l'ordre public nekkuñu ci campagne nekkuñu ci dara Ousmane Sonko mel ne ñebbe ci benn cin mu mel ne moom dëkk bi Ousmane Sonko moomul dëkk bi aldanke nañu balaa may dee nit ñi naan non nii Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko c'est une poignée de gens daña yàq gën a gaaw defar tey bu man ak yow rek bu ñu bëggoon a riiral fii ñu nekk nii bu ñu ko riiralee nit ñi bu ñuy ñëw dañuy tiit dañuy jaaxle c'est une poignée de personnes bu nit ñi tiit jaaxle c'est pas tout le Sénégal on est 14 millions 15 millions 17 millions de Sénégalais wala 18 je peux dire que benn poignée de main moo topp Ousmane Sonko des gens inconscients et des jeunes fi ma dëkk bi xeex bi amee bërki démb bi ma gisee xale yi dàqante policiers yi man ay ree dama jàpp sax dama woo booy ne leen booy doo leen dem toog mais ñoom foo lañ ko def mu leer na ne ñoo xam ne xamuñu li ñuy def ñoom ñoo génn di xeexal Ousmane Sonko. léegi ci kaw loolu lépp ñi nga xamante ni ñoom la ñu duppee les forces occultes ñooñu kon lan lañu ci mbir mi ak it ndax gëm nga ni force occulte yooyu seen présence am na réellement et honnêtement. xam nga des fois nit ñi dañuy wax terroriste. xam nga terroriser nit rek weesu nga nekk terroriste man ak yow ñu dëkk ci biir kër. ñu bokk jëkkër di wujje ma lay terroriser ma lay mbugal ci biir kër gi rek terroriste la ndax dama lay terroriser ñemewoo génn sa néeg ñemewoo sëqat ñemewoo lekk ñemewoo naan suñu jëkkër ji ñu bokk sax ñemewoo koo jege kon kay man dama lay terroriser boo da ngay dégg mais kon loolu mënut a weesu terroriste Ousmane Sonko boo déggee ñu naan terroriste c'est la même chose force occulte bu amul woon duñ ko wax force yooyu ñuy wax bu amul woon suñu état du ko wax wala suñu justice du ko wax quand même ñooñu seen yaay yi dugaluñu leen école pour bu ñu dajalee leen seen yaay yi fayal ci école ak li mu daj ci ñoom ak yëpp du ñu jël di ko fowee pour mën a toog rek di wax lu neex benn Macky Sall wala lu neex benn Ndeye Sow wala lu neex benn peuple il faut que les gens arrêtent bu ñu demee ba ci kanam nañ tabaski ak jàmm rek léegi pënd bi wuri li ci kanam rawul ay gët lépp ñun ñëpp a ko gis bu ñu demee bay gis sénégalais bu yor fetal di tiire ci moroomu sénégalais te tegu ko fenn nga jógee dëkk ak dëkk wala nga jógee région ak région uniquement pour loolu moo la tax a jóg ñuy nasa ko nocc Cheikh Yérim laa di ba ki démb les téléphones ont parlé et les ordinateurs ont parlé xam na ñooñu fi ñu jóge ak fu ñu soso ak ku leen fi indi ak ku leen fi yabal ndax kii woote fitna rek mooy indi lépp balaa may dee ñu ne non ñi ci dugg ay sàcc lañ mais sàcc yi kan moo leen wax ñu jóg kan moo ne nañu génn taal kan moo ne na ñëpp booy kan mooy joxe suñu numéro téléphone ak suñuy adresse su kër kan mooy joxe suñuy photo di ci tax suñu numéro téléphone di ñu woo di ñu menacer di taal kër yi ñan lañ xanaa du man mii nga xam ne damaa toog sama biir kër jàpp sama njàmbur kon Ousmane Sonko lan la force yooyu moo leen fi indi kan moo leen fi indi keneen ku dul moom kan moo attends
kan moo leen fi indi am na dafa exister dafa am dañoo yor suñuy gët di xool on a vu les images waxuma la image kese on a vu des vidéos ñu gis si ñoo xam ne dañoo sol ay tenues nekk si seen pick-up ne ay policiers lañ. mais ñooñu wax nañu ni dañoo bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay nervi yu nga xamante ni dañoo sol tenue policier. ay nervi am nañu ñu gis ay nervi ci wetu policiers yi wax dëgg yàlla. non mais dama ne la ñoom ñoo seen groupe yooyu ñoo jël tenue policier yi sol ko gis nga am na ci kuñ ci wane léegi mu sol tenue militaire jàpp nañ ko ku sant Ndiaye jarul may wax turam tenue militaire la sol mi ngi nii photo ma ngi nii ñoom ñoo nekkoon ci piquet bi sol seeni tenue yor seeni fetal fu ñu demee ba sénégalais di tirer ci kaw sénégalais pour jiiñ ko suñu policiers yi pour jiiñ ko suñu gendarme mais loolu c'est très grave loolu mënoo dëkk fii Dakaaru Njaay yi mën loolu di ko def loolu man mënuma gëm ne ñooñu Dakaaru Njaay lañ dëkk loolu mënoo nekk mënuma gëm ne Dakar nga dëkk am xelu ne da ngay dem jël tenue militaire wala tenue policier sol ko te loolu dañ ko fi war a tere muy man muy sama morom tissu militaire yi ñuy sol trait yi yëpp dañ ko fi war a dindi parce que xàmmeetoo kuy militaire ak ku du militaire xaw ma ay jamono doon nañ ko tere mais dañoo teggi seen tànk nit ñi dañ koy sol da ngay gis ku sol si kaw ba ci suuf yëpp trait lay doon il faut que loolu arrêté am na foo xam ne bu fa dëkk tolloo dafa am lu bari loo xam ne da nga koy tere dox ci voilà ñu stabilité lañ bëgg ci biir réew mi ku mel ne Ousmane Sonko nag mënut a yor suñu réew mi mënuñoo indi stabilité bi ñu bëgg parce que gis nañ li mu mën ak ni mu mënee d'accord madame Sow mu nekk loo xamante ni xëy na kenn ku ci nekk mën na caa gis boppam ci lu baree bari mais li nga xamante ni tey jii moo am ci réew mi nekk itam loo xamante ni xëy na dañuy naan fa mu jëm aska dana fa àgg mooy déjà dialogue bi nga xamante ni président de la République Macky Sall woote na ko société civile woo ko opposition bi ñu toog di waxtaan ñu ngi ñuy xamle ni di tey presque à 24 heures ñu clôturer ko parce que jeudi lay jeex ñetti candidature yi moo fa commencé indi lëmbëj mais point yëpp presque jeexal nañ ko ba mu des ñetti candidats yi muy bu Khalifa Sall bu Karim Wade ak bu président Macky Sall supposé troisième candidature. Quand tu parles de supposé troisième candidature ça me fait rire. Je pense que le président Macky Sall a le droit de se présenter am na droit présenter pour deuxième quinquennat nii di ko wax troisième mandat et je pense que Ousmane Sonko sax jaratuñu ko wax parce que xam naa ne bokkatul parce que duñ ko on va jamais lui tendre un micro pour lui demander qu'est-ce que tu en penses loolu moom c'est du passé dootul jamono ji mais boo ko joxoon boo ko joxee micro tey lim lay wax mooy ne la je suis d'accord avec le président pour son deuxième quinquennat parce que moo ko wax ñu dégg ko moo ko wax àdduna dégg ko moo ko wax moo sëgg di wax yor micro di wax Barthélémy Dias wax la même chose ne ku bëgg a contre deuxième quinquennat bu président Macky Sall da nga yeb suñu Sénégal da nga yeb suñu constitution te moom nee na du xeex ak Bible du xeex ak Alxuraan du xeex ak suñu téere yi plutôt te du xeex ak constitution nee na du génn ci mbedd te nee na ku génn da ngaa yeb Sénégalais yi ñoom ñoo ko wax mais pourquoi ñu bëgg a dox ci maayanu Sénégalais yi jàppee Sénégalais ay dof jàppe leen ay sauvage jàppe leen ay nit yu dul réfléchir mais nag je te dis nag encore une fois c'est une poignée de ñi conscient di réfléchir xeexuñu saagantewuñu dóorantewuñu ñi ngi toog seen biir kër di xaar le jour J pour mën a yóbbu seen carte dem voter ki leen intéressé le président Macky Sall encore une fois a le droit à son deuxième quinquennat. D'accord. Bu dee le dialogue bi lii indi problème yi. Par exemple mën nañ ne peut-être on est d'accord pour Macky Sall peut-être kii mais c'est pas à le président Macky Sall de dire que man damay dem par force. Par exemple xam nga bu ñu liggéeyee nii ba pare moom la ñuy yóbbu lépp. mu xool lam cay wax ak lam ci dul wax. mais bu dee troisième mandat bi moom parce que tu peux pas être juge et. parti voilà il peut pas être jugé parti. parce que ñoom dañoo bëggul mu dem troisième mandat léegi nag loolu dañ koy bàyyee kër gu mag ga daara ga ca kaw bu nee day dem xayrun su nee demut xayrun suñ nee day dem xaaral may ma suñ nee day dem te moom mu ne bëggut a dem xayrun lépp ça dépend aussi entre ñoom. D'accord. Beneen bi. yaa ngi wax Khalifa Sall effectivement moo leen tardeel. Sénégal dafa neex. ak Khalifa Sall ak Karim Wade effectivement je sais yëg naa ne moom loolu moo leen gën a tardeel. pour walla ne li jëndi wu sax kaawu Sonko mi Sonko bi nga naa moo fi jël deuxième. kenn li jëntiwul kaam. ñetti parce qu'il a des démêlés avec la justice il a des démêlés avec la justice. mooy na leer moo ko teg boppam. Sénégalais yi moom moo ko teg boppam moo téyewul jéem na moo téyewul tubayam lu ko dal moo ko teg boppam moo maanuwut loolu rek ko dal leneen looloo tax nag kenn waxtaanewu ko fa nag
Khalifa Sall mi mu demoon wéeru ci kawam dem seeti ji Karim Wade mi mu waroon a rey ak baayam dem wéeru ji ci kawam ñooñu tey ña leen fa nekkal seen bopp lañ fa nekkal seeni leader lañ fa nekkal nekk luñ fa Sonko de F20 xaw ma F24 la xaw ma xaw ma ne sax nekk luñ fi Ousmane Sonko ñu ku ci nekk fii nag jamono jii nag moom wan ne ñooñu Ousmane tu es out ñun seen bopp lañ fa nekkal Khalifa Sall bëgg na bokk kii bëgg na bokk problème bi mooy suñ ko defalee amnistie bi ñu bëgg je pense buñ la daanee comme amende bi ñu lay la kii amende bi la ñuy xool ba xam day continuer wala day rester je pense que ci yooyu la ñu am problème mais dinañ am entente je pense que ñoom ñiñ fa yebal ñu nekkal fa Karim PDS nekkal fa taxawu Sénégal je pense que dinañ mën a xam ba taxawaay la ñuy am d'accord mais voilà mais ñooñu buñ fa nekkatee opposition nekk fa warul woon nekk sujet de discorde ci dialogue ma ne la opposition nekk fa pouvoir nekk fa ñeneen ñi société civile nekk fa ñeneen ñi kii xaw ma na nuñ tudd les non alignés nekk fa normalement su nekkee problème am na rek c'est pas seulement côté gouvernement bi côté Benno ñoom ñoo bañ wala ñoo d'accord wut parce que ñooñu ñëpp mënuñu të y a un problème xëy na bu ñu demee ca ka nga xam ne moo indi woon lii yëpp ah dinañ mën a gis jubbo d'accord alors madame Sow ba pare li may fàttee wax yéen waa Karim yi ak waa Khalifa Sall yi Ousmane Sonko n'est pas d'accord pour ñu setal seen gars yi pour ñu baal seen gars yi. ne madame Sow instant bi xam nga li gars yi naan diviser pour mieux régner. non du diviser pour mieux régner mais wax na ko lu ko jotee Barthélémy Dias. waaw taxawal rek non lu ko jotee Barthélémy Dias. non Barthélémy daf ko traité de personne boo xamante ni sa bopp rek. Barthélémy Dias rek dafa xëy rek di traiter Ousmane Sonko de n'importe quoi. de sa bopp rek. non attends lan moo indi loolu attends il pense que waa ji boppam rek lay xalaat. non Tima tu es de mauvaise foi. dafa xëy rek traiter ko de tu es une personne. non mais parce que non parce que d'accordul ci dialogue bi. d'accordul non c'est pas le problème de dialogue. d'accordul pour ñu dem gisanteeg président. c'est pas le dialogue c'est pas problème de dialogue. c'est quoi informé ma ko. problème mu kii bii la. xam nga li may wax lii. kay informé ma kay. comme xaw ma kay wax ma kay. lu tax nga bëgg a waxtaan. ak problème amnistie bii la ñu jote lii la di. nee na bu ko kenn defal kii bii Khalifa Sall mii mi ko jàppale woon lii la wax di. nee na waru ñoo bokk te pourtant tu te rappelles da nga fàtte mais ñëw naa fi wax la ko ma ne la. Guy Marius Sagna dafa taxaw biir assemblée nationale. mu ne moom il n'est pas d'accord. ma ne la kii li mu wax da koo gëm moom nee na moom d'accord pour ñu amnistie gars yi Ousmane génn haut et fort ne moom d'accord na ma ne la ni mu koy waxee ci kaw ne d'accord na ci suuf noonu lay waxee ne moo bañ li muy wax ci kaw ak li muy wax ci suuf du benn te li ma wax tey moo am gii mii ba mu waxee dama ne la kii li mu wax da koo gëm man xam naa ko li mu wax da koo gëm. nee na moom àndu ci loolu la waxoon nag xaw ma nag lu mu waxaat léegi mais loolu la waxoon. leader am taxaw ne moom ànd na ci. mais àndu ci musu cee ànd waaye feeñ na tey j'ai eu raison moom mu bëgg ko woon parce que moom boobu mi ngi këpp ci cere ji suuf xam na ne mënta dem waaye yow mënoo dem doo bàyyi ñi mën a dem ñi nga àndaloon ba dara du dara ñi nga àndaloon ba mu mettee ñi la doon couvrir ñi xam ne dox nga ci ñàkk fayda def nga ñàkk fayda waaye terew dañoo ànd ak yow soutenir la. léegi nag ana ñu ña ngay tamante dëmm seen biir. waaw loolu tax man la diviser pour mieux régner bi dafa am. parce que dialogue bi gis nga dialogue bi dafa graaw. parce que dialogue bi man xam naa ci dara. dialogue bi dafa tax Yewwi bind notification comme quoi que Khalifa moom out dañ koy génnee Yewwi carrément parce que dem na dialogue. mais xam nga ay nit bu ñu waxtaanu du ñu juboo biir kër sax famille dañuy waxtaan. tey mën a yow suñu bokkee nday bàyyi ñu xuloo pour ñu mën ñoo jubale il faut ñu taaj ñu. lu ñu kër gi nii lay doxee nangam nii la ñuy def dialogue c'est pas la fin du monde ñun 2019 je me rappelle bien je pense que après kii bi dialogue amoon na on était là-bas Jotna était là-bas c'est pas la fin du monde c'est pas parce que Ousmane Sonko est un diable wala il traîne le diable avec lui que nit ñi waruñu dem dialoguer. gëmuñu ko sax parce que ñi ngi déglu ñi ngi teewlu te ñoom ñëppay jëli seeni carte invitation li ma jaaxal ñoom ñëpp bëgg a jàkkaarloo président de la république man daal yii yéem na ma man daal ñi may xas ñi may gis ñuy teppee ko ci télé bii di xas président di ko wax du n'importe quoi suba ñooy xëy jàkkaarloo président lu am ñooy njëkk a jàkkaarloo moom te bu ñu koy nuyu nag fukki loxo juróom lañ koy nuyoo lii de ma yéem. luy problème bi kan nga ci suñu jàkkaarloo ñoom ñëpp laay wax kan nga ci cible am na ko ci cible ñoom ñëpp laay wax am na ko ci cible koo ci gis mu jëw Macky Sall koo ci gis mi ngi toog ci télé bi di ko wax lu ñaaw te ku ko ci gis nag nuyu ko fukki loxo juróom man bu ma toogee nii rek laay def dina xool ku ko ci gis mel ne du ñoom
est-ce que sax amul ñuy jëli ji weer bu dee dara foofu. reste à voir yàlla xam yàlla rek a xam. yàlla sax dafa leeral yàlla da koo leeral sax. match Sénégal Brésil 1-1 un but partout Brésil moo njëkk a dugal après Sénégal égalisé na pour que ñu jël suñu gars yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan 1-1 n'est-ce pas Régie foofu la bokk ah Sénégal moo ñu jox information bi léegi nii Sénégal Brésil 1-1 la toll. alors madame Sow dialogue bi dafa war a jeex jeudi président Macky Sall war a taxaw def li nga xamante ni moom moo di déclaration. war a wax ak askan bi war a wax ak sénégalais yi looy xaar ci déclaration président Macky Sall ndax finalité dialogue bi rek lay doon wala ci candidature. mais yooyu normalement wax na mën a nekk parce que bu nekkee day gisante gars yi le 24 mu wax le 25 je pense que dina wax li ñu d'accord ci dialogue bi li ci nekk nit ñi nee nañ dañuy xaar pour mu wax sa candidature mais il faut que les gens arrêtent c'est pas forcé qu'il parle de sa candidature quand même. Pourquoi? Mais pourquoi? Parce qu'on est à quelques mois de mais et alors le moment venu il va parler. Mais le moment ce sera quand? Quand il le voudra. Wala bu conseil constitutionnel waxee c'est tout. Moi je pense que c'est ça. Pourquoi nga bëgg ñëw ñaar loxo nit ki par force da ngay dem loxo mais madame Sow ñun bëgguñu li fi amoon en 2012 amaat fi. ma ne la dara du fi am lan mu fi am gis nga nit ñi reewande doo nga leen jàpp. ku ci dee du seen bàyyi gone gi Sonko nee na ku dee sa ndey juraat ku dee sa ndey juraat lan la voté leen soo leen ko bëggatul mu dem yoonam c'est tout jël leen seen carte ngeen jox ko soo leen ko bëggul mu dem yoonam su gañee mu toogaat lan la mais pourquoi ñu bëgg di taal Sénégal à chaque fois Sénégal rek ngay gis dëkk boo xam ne élection day am mais ana Turquie ñëpp tiit ana président bi nekk Turquie ana ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi ci ñaata mandat mais kaay ma wax leen Sénégal fi démocratie am na fi de soo demee ci yeneen dëkk yi opposition yi du ñu sëqat de non opposition yi du ñu wax may ñu leen ko Erdogan xoolal yow opposition noonam nga da nga koy tàcc par force loolu xanaa xam ngeen ko mi ngi màgget ba ñor te bërki dem moo gañewaat opposition du wax il faut que maintenant on commence à gouverner avec le bâton ah Sénégal lii rek loolu rek moo fi mën a dox mais da ngay gis ay mag yu ñàkk fayda yoo xam ne ils parlent du troisième mandat alors que demain tu leur vois avec ce monsieur-là en train presque de lui faire la lèche quand même man maa ngi ci biir bu leen kenn nax ku ñëwoon tey ca dialogue bi boo leen gisee ku ciy wax ak moom da ngay signe sa 32 ans soo paree jox ko sa fukki loxo ak ñaar mais il faut que président la nag n'importe président la te boo toogee ci télé bi doo ko jox cëram ma ne ko président la nag ma ne la président la te boo toogee ci télé bi doo ko jox cëram président la nag su la nit ñi dee déglu dékk la micro doo ko jox cër alors que boo wéetee moom wax ko sa soxla dis ko sa soxla ma ne lii laa gis ci Sénégal da ngay wét di ko jëw Sénégal da ngay wét di ko wax sa soxla boo jàkkaarloog télé ak rajo ñu ubbi la ngay wax lu wax ju rëy moom ci boppam sax dina toog di reetaan parce que dina ne est-ce que ñii wér nañ ñii fekkee lépp dañ naan est-ce que wér nañ ñooy nekk premier loge nag tegle seen tànk jàkkaarloo siñ seen 32 daa ne ko président ñi ngi nii toog teew nañ maa wax ak yow de laaj ko sa naataango yi barki dem ñoom ña nga fa woon ñooy toog premier loge ku nekk siñ ko sa 32 daa doo xef na ne ko jàkk-jàkkaara te ku ci génn buñ la tàllali micro le dialogue c'est pour ça non Sénégal man mënuluma la dara yàlla baax na non mais Sénégal li fi am c'est Sénégalais yeewu leen. D'accord. Quand même. D'accord. Madame Sow temps bi presque jot na 5 minutes daanaka ci biir 5 minutes yi ma bëgg rek nga xamle F24 gi nga xamante ni juddu na te président ne moom xamul lan mooy njëriñam narge na leen sax ci dialogue bi narge leen ne man njëriñu F24 laa xamul lan la alors ma bëgg rek nga wax déjà ci groupement boobu mais balaa boobu ndax gis nga ni liberté de la presse am na Sénégal madame Sow liberté de la presse boo ko déggee mooy journaliste yi ñun moom man moom léegi damay xool sama yaay sax damay message yaa ngi def émission xamal looy wax dama ne la ba nga dalee journaliste ba tey yaa ngi koy def di ko def ci rajo bi di ko def ci télé bi mosoo woo gros mot mosoo wax grossièreté mosoo dépassé autorité mosoo saaga suñu institution sa yaay jaru mu lay yedd jaru nga koy yedd doful jinne jàpp ko xam na li mu jàng fee la nga ko fayal mu di ko jàng xam na ko xam na nu mu def ba am diplôme bi léegi waaye su nekkee nag da nga am bul eggale xam naa li ngay laaj su ñu amee benn liberté de la presse bul tax ma tudd ay télé wala may tudd ay nit bul mais Walfadjri moo fi nekk fi mu nekk nii moom la ñu tëj ci ñaalam mais ci lan lañ ko teg ay xam nga barki démb dama dégg Abou Diallo Abou maa ngi lay nuyu Diallo Jéeri nga wax bu am sens cey doomu Youssou Ndour ji buy dem Touba day yóbbaale de yóbbu malet kooku dañ koo yar fi ñu ko war a yare kan joxe àddiya Birane Ndour xale bu baax boobu suñu rakk jooju gën baax riche
surtout Fatou Codé Mboup kooku laay wax man tan Fatou Codé maa ngi lay nuyu kooku buy dem Touba. day yóbbu ay maletam doomu Sidi Lamis barki dem daay jógee Touba indaale ñun dañoo xam booy dem ci sëb sëriñ Abu Diallo ko wax barki dem booy dem ci sëb sëriñ wala ngay dem di kii da ngay dem te booy dem di ñaxtu da ngay ànd ak dëgg boo eggee nga wax dëgg ka ngay waxal mën laa respecté waaye li gën a bon boo waxee pare bëkk néeg ba sëriñ baa ñëpp naan la cam di la recevoir u ñàkk pexe ban problème la ñu am Coro Mandela barki dem dama dégg ay nitam di wax naan Coro Mandela naan moom problème mu kaa la du problème politique moom laa xam ne dañ ne Macky Sall ko tëj Macky Sall dafa xam koy maamu Coro Mandela ba di ko tëj non bu ñu mélanger les choses Macky Sall dafa xam koy Coro Mandela da koy déglu wala da koy xool moom elle a un problème avec les gens mais loolu la ñu wax mais pas avec ñoom ñoo ko wax ñoom ñoo ko wax invité nañu ma benn télé de la place wax naa ko ñoom ñoo ne Coro dafa ëmb Macky Sall moo ko kii parce que Ousmane Sonko mais yow kii Ousmane Sonko Coro ils sont kii ñoom ñooy kan ñooñu ay lan lañ Coro di détruire ay vie di tas ay sëy di def ay doomu jaambur bëgg a xaru di yàq ay deru nit di chantage ay nit le journaliste wax barki démb bu ko defoon bu ko ëlbati woon def ko baayam wala mu def ko jëkkëram wala mu def ko ay doomam wala mu def ko ndayam est-ce que na ko neex na ko est-ce que ëlbati def ko foofu mu xool ñu ne président de la République moo ko jàppalu demuñu sax sa ministre wala ci député mais président mais quand même loolu ban Sénégal la ñu nekk suñu demee ba ay ñu ne ay prétendants journalistes ñoo koy wax. d'accord ndax jotul ñu ubbi signalu Walfadjri. bu ñu réglé rek nañu réglé rek comme que ñoom dañuy taal ñoom ay pyromane lañ dañuy taal amuñu fula amuñu fayda. da foofu ngay gis ay sëriñu garabu da foofu ngay gis ay sëriñu garab ngay jaay garab. daan jaay ay garab nga xëy nga ne yow chroniqueur nga. Non yéen ñi am diplôme yéen a war non balaa kenn doon leen jàpp yéen a waroon a porte plainte. yàlla baax na yow tamit yéen garabu laa mënul mu garabu jaay garab sunguf jaay ñooñu ñëpp sax dañ leen a war a tey interdit di jaay garab nit ñi di naan di dee di naan ay sunguf di dee yow nga ne ba garabu nga. yow léegi nga xëy garabu nga xëy nga ne yow da ngay consultant toog man mi ma ko njëkkee gis mu toog di wax ci waxu pétrole allahu akbar alors que man maa ngi bokk ci benn association pétrole boo xam ne man maa yor lépp luy relation extérieure xoolal non man du ma ci wax ndax xaw ma pétrole jàngu ma ko. ñeme woo ci. non sama benn xacaam mi daf ma woo ne ma xam naa ne xamoo ci pétrole da ngay ñëw ma defal la ko ci clé ngay jàng comme que dañ la caa jox poste ci yëf ya. ci benn observatoire maa ngi lay nuyu sax Sayer maa ngi lay nuyu. Jules Diop jël naa nuyoo bi teg ko. d'accord une minute. garabu. damaa jaaxle mbaa yow dooy jënd garabu yi. nga def ay vues ay 50 vues. léegi nag nga dem ci Ousmane Sonko ba pare yow ki tax nit ñi xam ne sax dangaa toog di ko jëw ne jour bi muy solee costume bi gën a baax c'était pour dem gis président bi mu gisee président da doon lox ba biir bi di daw yow yaa ko wax yow Bara Ndiaye bari ki dem bañ koy jël say laamina mburu yi ci duusam la làqatu ci biir duus non mais yéen loolu ci biir doucham la émission bi jeex na tàgg émission mënta jeex maa ngi nuyu waa Touso Sonko Ndeye Camara Poulel Bordeaux France yéen a ngi dem ci tertu bi yal na leen yàlla may ndam incha allah boo leen fa gisee booyu réew yooyu rek ci fay leen. d'accord may ma une minute boo xamante ni nee nañ dañuy dem vers le palais le 23 juin. xam nga yëpp sénégalais yi. déjà xar bëriwut amul. jaaykat yu bëri ñemewu ñëw parce que yaakaar nañ mais nag nañ xam ne Sénégal jàmm rek a fi am. nañu ñëw. yaakaar naa ne bu jàmm amuloon te amuñu président bu baax ambassade yi mu ubbi du ko ubbi consulat yi plutôt mu ubbi du ko ubbi. pour sénégalais yi mën na ñëw tabaski si. waaye buñ tabaskee jàmm ak salaam. mais le 23 dina fekk duñ tabaski. dama ne la nañ dem marche nañu dem marche. tere nañ leen wala terewuñ leen. non amaguñ ci benn information. waaw buñ leen tere buñ leen tere nañu forcing buñ leen bàyyee aussi nañ dem di fa def réewande dinañ xool nag ba xam la fa amoon dina amaat. d'accord. maa ngi nuyu waa Touso Sonko ñoom laa doon nuyu. d'accord dem ba Bordeaux. nuyu Poulel. ñi ngi waajal dem fële ca Paris la France dem Dijon. nuyu mon beau-frère. waa Touso Sonko Ndeye Camara depuis Amérique maa ngi lay nuyu jël nuyoo bi nga nuyu fóodal ma mère bu baax a baax a baax.